gaynde yi ñooy mala yi gën a mag ci àll bi tey dund ci mbooloo. seen biir njaboot dañuy jëflante bu baax te mu xaw a jafe. lii mooy tax ñu mën a dund te mucc ci ay. benn mbooloo gaynde mën naa am ba ñeenti fukki gaynde te ñoom ñépp dañuy bokk bëgg-bëgg. njabootu gaynde yi dañu mel ni ay sportif yu jàng di tàggatu di ràbb tey liggéeyandoo ngir nekk kuréel bi gën a mën liggéeyam. yaay yi bàjjan yi ak doom yi ñooy dëgg-dëgg saasu mbooloo mi. gaynde yi jigéen yi ay àndandoo dëgg lañu. ngir ñu mën a rabbandoo ci àlli Afrique yi faw ñu xamante bu baax a baax. donte ñoom jigéen yi ñooy rabb gaynde bu góor bi moo leen ëpp doole. moom mooy njiitu kuréel gi. day aar njabootam ak dëkkuwaayam ba pare ngir joxe bakkanam. kon su doggalee ne day lekk moom kenn te dencal boppam wàll bi gën a neex waaw. kenn du xalaata ñëw di ko ci téye. buuru maala yi li tax nguuram di yàgg mooy dëgëraayu kolleer gi nekk ci biir njabootam. waaye am na beneen mbindeef mu bokk ci xeetu gaynde yi mu gën a am doole te gën a ñàkk yërmande.